bëgg a def ngir mu nekk climat doon mandarga ci kattanam nekk itam yëngu na ci ñi nga xam ne ñoo koy jëm nekk ñu jëm nag ci yëngu mu doon ko sàmm lool suñu borom kat ko wax ne wa Maryama ibnata Imraan ahsanat farjaha فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها أول ذلك كانت من القانتين وقال كما قال في الدين فموي جنبطون ci topp yàlla tegtal la ci ne nekkul fi ñu digaloon ci jële ko ca yàlla ñu ko daa def te mooy di topp yàlla di def li tax ñu def te gënal yàlla ci topp yëpp te dafa ànd ak da koy def liggéey bi mooy yaa Maryam uqnutii li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'iin xëy na ñu jëm ci mbooloo am feeñ la ci wax na ko yaa Maryam inna Allaha astafaaki wa tahharaki wastafaaki ala nisaa'il aalamiin yàlla moo la tànn laabal la ci góor ñi tànn la ci jigéen ñi yëpp xamal ne jigéen ñi nga jaaranteel am na ñu baax nag ñu ko jiitu am na ñu baax nag ñu ko jiitu bokk na ci ñu ko jiitu soxna Subaa di ne woon ca kër kàccoor ba di Firawna borom dikkul waaye imraatu Firawna julli na bu leer wa Maryama ibnata Imraan ji nga xam ne yàlla da ci roy la Maryam na ñu ngi ko toppal ci laaye yi roglu Asiya te mooy وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. wax nañu ne jim gëmee Muusa yëm ci gëm ko rek waaye da daa wër daa waar Firawna di ko laa biire bëgg mu gëm ko mu mere ko jaar ak moom xam daa jaar ak kum masa mere bañ tudde ko Zul Awtaad am na ñu ne li andi dàkkantalu Zul Awtaad mooy tabax yu rëy yëpp daa tabax di ci wut yu rëy di ko tëyee lu ci ne mën na am moom la ñuy tëyee xayma yi ba ngelaw di ko yóbbu ñu ne ku mere ngir xoññal ko da ciy wut ñaar ci loxo yi ñaar ci tànk yi te du ca yam da koy tëral ca naaj wa te du ca yam it bu dee pour jaaxaanal mu fam ko mu diis teg ca dënn ba bu dee kum defeenal mu teg ko fa tolloog moom xañ na wala fu ko neexee ba koy faat soxna su baax sii nag noonu la ko Firawna def mu ñaan bu rëy bii wax ne rabbi ibni lii indaka baytan fil janna ila saa boroom maa ngi lay ñaan nga tabaxal ma fi yow kër ca àjjana te musal ma ci Firawna ak i jëfam te musal ma ci ñettam ñi ànd ak moom di ko jàppale ci tooñ wax nañu ne suñu boroom dafa nangu ñaan bi fasaase jëlu ruuxam tàbbal ko àjjana noppal ko ci Firawna ak aw nitam ñaar ñi ku ci ne alxuraan dëgg na nekk bu baax te mooy masdar bi gën a kawe ndax bu fekkee lépp xam lépp mooy wax
taarix defe naa ne génnul ñett yi mu siiw tey dëgg war koy gën di siiwal te alxuraan moo ci jiitu ak hadiis wér buñ mën a nangu nit mën naa wér bañ a nekk ak fenkat wala ki léeg-léeg mu nekk yi ñu wérul ngir naat wala leneen lu mën a lii bu tere alxuraan ak hadiis bu yàlla maanaa ñoo jiitu ci lu siiw tey dëgg ñaareelu xaaj ba lu siiw te dëgg ki mu wóor ne dëgg warul di ko nekk ndax kon day siiwal aw fen te tay ko ñetteel ba lu siiwul tey dëgg war koy siiwal lu dul jur fitna ndax bu yàlla naree lu siiw ka muy def mu yelloo siiwal ba fa nga koy defee waxtoon koy defee ak na ca yàlla di ànd dana tax fitna du am wala bu doon am du yomb du yombal not yombal fay lay def ñeenteel ba lu siiwul te du dëgg loolu moom ñàkk koo xam taw ko ku yàlla nekkoo mu xam ko nag jàpp ne dëgg la fu mu demee ba xam ne du dëgg woo tax waxati jëm ci boo ko waxati jëm ca day bokk ci ña koy siiwal te fu mu bëggee ku cay wax it mu xamal ko lu xew ku la gën a xóotu dëgg nag gën la ca yàgg gën laa mën a ràññee xeeti xaaj yi ci nekk li taarix lu siiw tey dëgg lu siiw te du dëgg lu siiwul tey dëgg lu siiwul te du dëgg jigéen ñi am nañu cër lool ci taxawaayu lislaam ak aar ko ak dooleel ko ñoo ci njëkk a dugg ki ci njëkk a dugg ci ñoom la muy soxna Xadi as-Sayyida Xadija radiyallahu anha di kenn ci ñu baax ñu ñëw gannaaw Maryam mooy ki nga xam ne taxawaayam ci yonente bi ak ci li mu woote tax na sunu borom yebal Jibril gis ne ko na wax yonente bi ne ko mu wax Xadija ne boromam nee na dañ koy nuyu te di ko digee te di ko dig kër bu rëy ci àjjana bokk na ca doomam ak yonente bi di maami mboolem ñu sox ko ci yonente bi di soxna Faati wala soxna bintu Faatimatu Zahra alayha salaam comme ne xet mu teg ca radiyallahu anha ndax ab saaba la bokk ci alu Muhammad nekk sax asaas la fondement nga xam ne jullit bu jullit bu ne balaa sëlmal bu ne allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammadin rek ñaanal wala lay tee mu ñaanal ko da ko doon yéene waale te loolu jàpp ma ne ab jullit dana ko def te bu ko defoon moom ko julliwul ñoo yem ci loolu la imaam Saafi'i di wax ne man lam yusalli alaykum la salaata lahu ku julliwul ci yéen amul julli yaa aala bayti rasulillahi hubbukum fardun min allahi fi l-qur'ani aksarahu yakfikum min azimi l-fakhri annakum man lam yusalli alaykum la salaata lahu wax na faneen nit mu fullewu parce que ku te xarma mel ne ku ci tontu nawaasib ñi koy tegi tuuma ci ni muy wonee ak bëggee ci ñoom mu ne la in kaana zanbi hubba aali muhammadin fa dalika zanbun lastu anhu atuubu mu ne bëgg yeneen bëgg waa kër yonent bi bu fekkente ne ab bàkkaar la boobu bàkkaar bi moom man du ma ko tuub ci boobu bàkkaar laa bëgg a dee moom moom Faatimatu Zahra moom la yonent bi doon waxal
ci mu jëm waxe tàggatoo nga xaw a soppi ko mu ne ko ama tardayna an takuni sayyidata nisaa'il janna aw sayyidata nisaa'il mu'minin aw sayyidata nisaa'i hadhihi al-umma nekk gi nga nekk sangu jigéeni àjjana xanaa dala doyul wala nekk gi nga nekk sangu jigéeni jullit ñi wala nekk gi nga nekk sangu sama kër mu soppi kii soppi féex te nekkul rek ne doomam la mu di ko wax bu neex lu wax yàlla bu ko wax loo wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa nekk doomam kese yi mayu ko loolu waaye ak njubam moo ko fa may nekk doom yi ku baax def ko baax waaye dana tax nag boo jéemee baax mën a baax doom yi noo hen ja ñàkk a jéem a baax képp moo ko mel bu jéemoon yàlla jàppale ko insha allah ñeent ñi ak hadis boole na leen tëj wax ci ñoom lu neex ne afdalu nisaai ahli jannati xadijatu bintu xuwaylid wa fatimatu bintu muhammad wa maryamu bintu imran wa asiyatu bintu musaaxi hadis yi tax ne ñi gën ci jigéeni àjjana mooy xadija doomi xuwaylid ak fatima doomi muhammad ak maryama doomi imran ak asiya doomi musaaxi am na banee nit bu ne sayyidatu nisaai ahli jannati ba'da maryam ibnati imrana fatimatu wa khadijatu wa asiyatu imraati fir'awn yoon ñu rek taxale mu ne jigéen ñi àjjana sangi jigéen ñi waa àjjana gannaaw maryam mooy Fatima ak Xadija ak Asiya jigéen Fira bokk na ci baax na ñëw gannaaw Maryama soxna Astu ak Sayida Aïcha radiyallahu anha ummul mu'minin ki nga xam ne bi muy ñëw ci ku baax ki gone gu ndaw la woon am ñu ne yi ku baax ki di bàyyi ko fukki at ak juróom-ñett rek ci la toll ñu wax ne moo fonk baax ki ba mu topp ñu denc ko ci néegam bu dëkk ak moom nga xam ne keneen ko ñu denc ku ne ci coobareem nañ ko defee moo ko maye bu ko yóbbu woon doom wax nañu ne moom ci boppam it moo tere ñu denc ko fa nekkoon ñu def ko am na sax luñ ci wax moom it di ñoom ñëpp la seen leen nekkoon nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam giléem yi yàlla doon tere julli dugg ko ci lu doon digal waaye moom rek yàlla tawfeexale génne àdduna ci néegam yorooyu baay bu mag ci des bu xam-xam wax nañ ne ak bis yi nekk ni mat na ñaari junni ak ñaar téeméer ak fukk am na ca téeméer ak juróom-ñaar ak ñeent yu Buxaari yi ak Muslim daje am ca juróom fukk juróom-ñeent yu Buxaari yi dajewul ak Muslim am ca juróom-benn fukk ak juróom-ñeent yu Muslim dajewul ak Buxaari bokk na ca soxna Abi wala Absa wala Absatu as-Sayyida Hafsa radiyallahu anha ummul mu'minin ci dencoon al mushaful imam ba tax ñu jot ci alxuraan tey Seydina Usmaan moo yónnee ci moom laaj ko gannaaw bi fi bàyyam jugee bëgg jullit yëpp jot ci boobu njàngee ñi nag wuute nañ waaye benn bi jàpp la dëgg la yàlla koy sàmm naa ne am na solo bi te war naa doon laaj waaye ci amoon yéene ci bon mu sotti waaye dana koy gën a sàmm ñu ko nag wala suuf wala loolu wax rek yes te loolu dara
bokk na ca as-sayyida Sumayya bintu Xabbaab wala Xayya soxna si Yaasir ibnu Aamir di ndeyi Ammaaru ibnu Yaasir bokk ci as-saabiqiina al-awwaliin nee nañ juróom ñaari nit yi ci lislaam te bokkuñ ci ban islam moo leen juróom ñaareel lu métti lu ne def nañ ko ngir mu bàyyi muñ rek Abu Jalil ray ko rayin wu ñaaw te metti te boo am màggat la looloo tax sax yonente bi daataan na ko Abu Jahl